mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 ñetteelu bëccëg bu Europa League bi doon nañ ko jogante ci alxamis bi ci noonee Liverpool ma ngay wéyale yoonam les hommes de Jurgen Klopp ñoo doxantu ci kaw Toulouse 5 buts à 1 foofee ca Anfield ek nag ki nga xam ne mooy joto moo njëkk a lakk caax à la 9e minute Endo 30e 34e Darwin Nam raté bu rëy moom kat war na gën a liggéey nag wàllum efficacité am Gravenberch la 65e ek Mo Salah 90 plus 3 mu dugal biom boobee bi am moo koy may mu batte record bu ci Real bi moo doon jour bu Angleterre waaye ka ca Premier League voilà ka dàq dugal nag ci joŋante yi européen yi mooy que Ligue des Champions wala boog Europa League ak 42 réalisations léegi la front visible léegi nag romb na ko ak 43 buts. Brighton mujjee jaar ci kaw Ajax bi am gën na am ndam nag depuis mois d'août voilà ñaari baat ci dara Pedro 42e Ansu Fati 53e kon espagnol boobee nag bi mooy 3e bi avec waa Brighton waaye nag kenn du supporter yu Olympique de Marseille Athènes yi nga xam ne dañoo jàppoo ñoom ñëpp ñu ànd ca Vélodrome fa ñoon amale jonte bi loolee dafay wane esprit de fair play bu dox si diggante grec yi ak français yi waaye malgré ça nag Marseille ñooy mujjee daan 3 buts à 1 ñoom ñoo dominé loolee moo leen may ñu ouvrir score bi à la 26e minute par le biais de Vitinha le portugais sur une passe décisive de Jonathan Klaus voilà à la suite nag d'une belle ouverture de Iliman Ndiaye joueur sénégalais bi nag vraiment tere remuant ci surface muy wane vraiment pas mal de belles choses et que jàpp leen sans succès nag dans la dernière geste comme ni nga ko waxee foofee war na ci liggéey bu baax a baax waaye ki nga ne mooy Henry suppléante à la 76e mooy dugal bu 60e minute deuxième bi de même que ki nga xam ne mooy Veretout aussi dugal 69e minute sur penalty ci classement bu groupe B bi Marseille léegi mooy leader avec 5 points Brighton 4 points Athènes 4 points et Ajax di Bamba Dad ak 2 points pour rappel Ismaïla Sarr dugg na moom sax jot naa dugal waaye bii boobee sera révisé par Laval AS Roma di wéyle yoonam mu daan Slavia Prague ñaari bal ci dara boobu Lukaku ñoo lakk caax ya kenn du Lukaku bi mu ngi def début de saison bu exceptionnel avec waa AS Roma ek nag jàppaleen ci jonte yi Europa League bi ci 14 matchs consécutifs yi mu jongante dugal na ci 18 buts et que ñoom 3 matchs 3 victoires kon les hommes de Mourinho am nañ 9 points en attendant ñuy jongante seen choc contre Inter de Milan ce dimanche. Emery Zaïre bi nga xam ne moo dàq joxe nag ñu dugal ci Champions League bi 3 matchs moo amal 3 passes décisives ci noonu fësal nañ équipe type bu 3e journée bu Champions League bi ci camp yi sans doute am nañ André Onana le sauveur des Red Devils défenseur am nañu Raoul Solskjaer Maguire de Manchester United Çalhanoğlu Savic Simon Fermin Lopez Zaïre Emery ñu ngi ci milieu de terrain bi ca kaw am nañ Jiménez Evanilson le Brésilien ak Gabriel Jesus nattangom des Gunners ek nag fësal nañ li mooy classement bu FIFA bi ek jàppale nag changé wul benn yoon Argentine mooy leader ek France topp ci Brésil di 3e fekkee zone Afrique nag Maroc bi nga mooy 13e au niveau mondial Sénégal 20e au niveau mondial kon jàppale Tunisie 32e moo occupé 3e place bi au niveau africain Alexandro Garnacho bi nga xam ne nag dafa publier benn photo nag bu def ci ñaari góor yi ek nag mu nattable performance bi nga xam ne Onana amoon na ko ci saa si nag mu supprimer ko ndax dafay bañkat ay daan topp ko ci waaye nag ubbi nañ benn enquête xool ba xam lan la jublu ci image boobee ek ki nga xam ne mooy André Onana bi mooy ndeyi mbill gi moom nag mi ngi indi jàppale ci Argentin boobee mu ne emoji bi nga xam ne nag Garnacho fësal na ko loolee dafay wane nag doole bi nga xam ne voilà wane na ko ci kaay pour repousser planti bi nga xam ne mooy may ndam këlëbam kon loolee dina wàññi tuuti fay coow li ndax FA kat ñoom kat naroon nañ sëgg ci dossier bi ek sax mën naa ni génnaguñ ci dinañ xam ba xam fu wane di mujjeeti bëtam officiel nag fin de saison pour Sandro Tonali milieu terrain des Magpies bi suspendre nañ ko 10 mois comme ne mu ko fasile woon ginnaaw ba mu duggee nag ci wàllum carte xaalis foofee ci Italie kon coup dur pour waa Newcastle de même que waa Italie et que Pep Guardiola moom nag mi ngi répondre détracteur yu Erling Haaland mu ne nag ñenn ñi kat dañuy xaar mu dugal ñeenti but chaque match et que ñenn ñi aussi dañuy bëgg mu lajji avec les Sky Blues mu ne nag voilà mi ngi leen di jéggalu waaye nag kenn mooy Erling Haaland dara mënu koo tere dugal ci dundam. Casemiro mi ngi rëcc bu baax lam signé foofee ca Manchester United ndax mi ngi teel a 32 ans ginnaaw ba mu quitté foofee ci Real de Madrid voilà foofee ci Old Trafford club ba mbir mooy Manchester United dara doxul naam contrat mi ngi dem ba 2026 waaye buñ mooyul lañ fësal nag mën na fa bawoo West Ham nag mi ngi bàyyi xel bu baax a baax kenn mooy Jadon Sancho bi nga xam ne
cet hiver lañ fësal dina taqalikoo ak Manchester United ginnaaw gi coow li dox ci digganteem ak kenn mooy Erik ten Hag waaye du ñoom kase de Barça aussi ñi ngi ci Chelsea ñoom ñi am dañoo fësal ne mën nañu recruter bu baax la pour ci de gënës benn mooy Aaron Ramsdale bi nga xam ne concurrence bi mooy tax amatul temps de jeu waaye nag xibaar bi ngeen mooy si Athletic mi ngi nekkat Chelsea am nañ lool confiance ci espagnol bi mooy Robert Sanchez et que ñoom jàpp nañ que dans l'avenir war na bokk ci gardien yu gën a xarañ ci monde bi en rumeur gu right moom kat mi ngi ñëw di jouer à son niveau comme ni nga xamee foofee ci Leicester mu ne nag kontaan na lool ci boppam ni mu doxalee ci 6 à 12 derniers mois yi moom nag may na boppam opportunité yi nga xam ne dina ko may mu wane boppam foofee ci Manchester United ndax ñi koy titularisé kon loolee kat dina tax mu indi jàppaleem c'est les Red Devils Hugo Lloris le portier français moom nag Tottenham voilà leer na dina fa quitté nag cet hiver si mercato boobee waaye destination bi am ñu koy fay xaar soit France ay doon Turquie ndax France Marseille li mu nekk ci wala Arabie Saoudite 7 buts en 9 matchs pour Heung-min Son cette saison en Premier League ak club bi mooy Tottenham ñooy leader. Al Nassr ñi ngi nas ay pexe xool ba xam nan la ñuy indee kii mooy Kevin De Bruyne mu doxal seen meilleur ba ndax jàppale ñoom nag commencé nañu waxtaan yi ak ñi nga xam ne jege nañ lool doomu Belgique bi. Dirk Kuyt bi nga xam ne daana doxal ci Liverpool kon international néerlandais bi voilà amal na déggoo ak club bu Turquie mooy Kocaelispor bu ko defee kat mu doon seen coach. Barça nag depuis ñëwul Laporta ñoom ñi ngi na si pexe xool ba xam nan la ñuy defalee seen taxawaay waaye koppar da ci am solo lool ka nga xam ne nag mooy Laporta ak l'ensemble de son staff foofu ca Barça dañoo jël nag benn idée mooy que xam ngeen ne Camp Nou dañ koy defaraat waaye siège yi kat duñ ko sànni benn yoon dañ koy jaay képp ku ko bëgg nag bu ko def nga immortaliser ces moments nga def ko souvenir de même que filet yi wala boog petit morceau ci wàllum gazon yi. Bonne nouvelle pour les Catalans ci classico bi ñu koy xaar kon Frenkie de Jong Lewandowski Rafinha ñoom kat dinañ jonte sa samedi ndax ñëwaat nañ à l'entraînement. FC Barcelone nag ñoom ñi ngi na si pexe xool ba xam nañ lañuy dugalee seen jeune bi mooy Pau Barsi ko defee ñu mën a amal déggoo ak Chelsea seen néerlandais bi am benn défenseur central 16 ans dong la am de jàpp leen moom mi nga xam ne mooy Madsen buy soxandikoo ci sport fàttuwu gan wu kon jàpp leen benn gan yàlla benn football am na ci moom yaakaar voilà moom dina signé foofee ca RS Lens de Naples mais di jeune Ghanéen boobee nag club yu mag doon nañ ko suivre nag di ko bàyyi xel muy bàyyi na Chelsea wala boog Salzbourg léegi leer na Sadio Mané nag voilà mën naa ne complet na tous les tours financiers bu ko defee kat koppar yooyee kat moo koy may mu jël clubam bi nga xam ne mooy Bourges 18 kon jàppale Nacho bi actionnaire la ci club boobee match Montpellier Clermont comme ni nga ko fasile woon voilà dañ ko daggaloon ginnaaw gi ba ñu sànni benn pétale pour ci sénégalais Mourou Dia waaye match boobu dinañ ko joué nag à huis clos kon li nga xam ne mooy commission de discipline de la LFF ñoom kat nee nañ voilà Montpellier kat dina écopé benn point bi nga xam ne dinañ ko wàññil. ñu félicité bu baax Ousseynou Niang Mortala Gueye ak Mohamed El Bachir Ngom ñoom kat ñoo gàddu coupe de Lettonie avec Riga FC au détriment de Riga FS au tiro bi ko ñu félicité suñ gaynde yooyu. Alseni Ndiaye ci benn waxtaan ba mu doon amal ak waa FIFA ci site bi mu ne nag bit soko bi nag moom moo fi indi nag culture de la gagne ci catégorie yëpp nag nëbbu ko benn yoon baatam ca kaw. et que objectif bi nga xam ne nag moom lañ fixé ci mondial bi ne nañ ko joŋante au mois de janvier ba février ci wàllu bit soko mu ne nag sacre bi dong lañ teg seen i bët ginnaaw bañ terminé 4e édition bi weesu confédération africaine de football ñoom kat léegi indi nañ coppite ci léegi mooy coupe d'Afrique bi am jàpp nañ ko 13 janvier ba 11 février dafay concerné nag ñi nga xam moom lañ sélectionné xam ngeen ne may nañ leen ba 26 léegi kat 23 jours dong lañ may bu ko defee kat ñu mën a utali foofee ca Côte d'Ivoire. et que nag kuy def tànneef yaay éliminé ci noonu est-ce que Aliou Cissé dafay conserver voilà l'ossature de son groupe bi moo demoon ca CAN foofee ci Cameroun ñu gàddu raay bi buñ ko waxee mooy les joueurs cadres wala boog jeunesse bi nga xam ne ñu ngi ci buntu bi di ñëw et que ñenn ñi sax commencé nañ dugg mooy Lamine Camara Diol Lopy Moussa Ndiaye bi am jege woon na nag ak yeneen joueurs yi nga xam ne voilà ñu ngi à la porte de l'équipe nationale du Sénégal voilà on verra bien waaye nag nañ ko wax nag que les plus méritants ñu yóbbu leen ndax kat loolee li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi dañ see teg suy gën ndax dañoo bëgg a remporter waat su ñaareelu sacre
kon ñi nga xam ñoo gën a mérité ñu wane seen bopp seen club nañ leen wóolu waaye nag dina def benn pré-liste bu 55 jours au mois de décembre laata muy def li nga xam ne mooy sa liste finale ñi nga xaar El Tactico bu baax a baax et que nag malheureusement pour kii mooy Abdallah Ndour bu moyul nag dina raté li ngeen mooy CAN 2023 moom mi nga xam ne ginnaaw ba mu joonte 24 minutes contre Kivlirwen sa samedi 2 bi partout dafa amee nag fracture loolee dina tax ñu opéré ko. et que course mbir mooy Stéphane Di moom sax moo gën a dëggal xibaar yi moom dafa amee fracture nag kon bu moyul bu ñu defee opération bi dina toog 2 à 3 mois loolee kat dafay signifié fekkee dafa war a bokk ci ñi boole ci CAN bi voilà dina ko uute yaxalekat Babacar Ndiogou bi nga xam ne dañ koy fàttaliku Babacar Ndiogou Ndiaye de son vrai nom 2005 la juddu attaquant la natif sénégalais bi nag joué na avec les jeunes foofee ci Espagne waaye nag mébétam mooy mu joué avec les Lions de la Teranga dans l'avenir moom defoon na démarche yi war pour joŋante avec les U20 waaye nag voilà sans succès comme ni nga ko fësalee à plusieurs fois nag moom mi ngi amal entraînement ak équipe A bu Real de Madrid ñoom Bellingham ak consort pour indiquer benn jour bi Real am na ci moom yaakaar ak Sénégal ak fédération bi dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax sax suñu ëllëg léegi dañ koy waajal ndax mondial 2026 kat ci war a dem ak ay ndaw yu xarañ lool laata loolee CAN bi aussi duñ ko fàtte waaye nag nañ def travail bu waat nu ma ko waxee mooy que ñu wóolukat les joueurs yi mérité nañ ñu woolee ndax kat CAN boobee kat dañ ko war a gàttuwaat indi fii ci réew mi ñu jubilé kon gaañ ñu yemale foofee xibaar di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon sur Sport 221.